la grand combat baa ngi noonu arbitre nee na ko na ko fomp moom la Franc di fomp nee na ko fompal ba ci suuf ba ci suuf ca ñaari xam noonu arbitre bi woo na leen du joxe kans ñu lamb nangu ak lamb bañ nee na ko amul weqe amul gaje amul xuse amul mat amul dorante ci bopp amul arrière ba génn saaku yi amul toj nga amul kenn ndax màggal gi daa ñëw da ngeen a war a lekk ndawal loolu ba mu koy wax xam naa ma seen tax muy wax nee na ko sifflet moo leen boole sifflet moo leen di tàqale mi ngi leen di laaj les 4 points cardinaux ndax pare ngeen ama pare nga waa Franc pare nga waa arbitre bi sëf na génn seen diggante ñoom ñaar dimanche le 3 août 2025 Jambour Production avec Franc ak ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène Franc moo leen won ginnaaw Eumeu Sène moo jàkkaarloog yéen xale yaa ngi leewaatoo Eumeu Sène napp na ko Franc cokkasta xale yaa ngi leetoo xale yaa ngi leetoo Franc moo leen wan ginnaaw Eumeu Sène Taïchinga moo jàkkaarloog yéen laay lele la xale yaa ngoog xale yaa ngay jàppante arbitre nee leen bëre leen bu leen fàttali Franc moo leen wan ginnaaw Eumeu Sène moo jàkkaarloog yéen grand combat moom na sigiwaat grand combat baa ngi noonu laay lele la xale yaa ngay leetoo Franc ngi jéem a dox ci kawam Eumeu Sène ñam na ko coup Eumeu Sène ñamal na ko coup deuxième coup Eumeu Sène Franc fayu na grand combat Eumeu Sène loo nar Franc loo nar ña ngay xeexu mbedd ñoom ñaar xale yaa ngay xeex laay lay la xale yaa ngay xeex Eumeu Sène bul arrière xale yaa ngay xeex diggante Franc ak Eumeu Sène laay leele la xale yaa ngay jàppante demante ay baaraam grand combat ña ngay doxaat di demaat ci biir diggante Franc ak Eumeu Sène xale jàppante nañ demante ay baaraam Eumeu Sène même na sigiwaat dugal benn crochet diggante Franc ak Eumeu Sène grand combat diggante Franc ak Eumeu Sène xale yaa ngay jàppante ña ngay leetoo ñoom ñaari jàppante Franc ngay cokkas Eumeu Sène ngay fayu jàppante nañ ay baaraam ñoom ñaar conk Eumeu Sène teq na ko Franc bañ laay leele la ña ngay jàppante Franc moo leen woon ginnaaw Eumeu Sène moo jàkkaarloo yéen Franc jël na ama bañ xale yaa ngi doorante laay leele la ñi luñ nar maa door mu daanu ci am Franc loo nar Eumeu Sène Franc jël amagul allahu akbar laay leele la Franc daan
Eumeu Sène jël bi amul benn werante laay lay la laa Eumeu Sène jël bi amul benn werante ndaanaan daanu na kàngam daanu na surtout Samba Xayaan bi daanu na Franc Ndiago waa xale bi lum nar laay lay la laa waa Franc lum nar Franc daal yow nee nga ñeexum ñebe nga naa def waa Pikine surtout Samba Xayaan bi laay lay la laa spectateur Tekima TV soxna Asta moom Serigne Sall ngeen di jàkkaarloo Elias Tigres l'enfant chéri de Kaolack bi ànd ko ak kan sama caméraman bi Kara technicien bu mag bi nga xamante ni daa mën li muy def xam ko ànd ko yër ak teggin day gëmu sax di ko def boo xoolee nga xam ne ñu ngi fi arène nationale ki nga xamante ni mooy Jambour production muy journée dimanche le 3 août 2025 diggante combat Eumeu Sène ak Franc li xew ci stade bi gis ngeen ko Franc daal di daan Eumeu Sène jël bu set wecc bu amul benn werante Franc mi ci xale doole Franc mi ci xale mystique Franc mi ci xale bëre nee naa mën na bëre am na doole am na mystique waaye lenn rek moo ko manqué mooy li nga xamante ni moo di bayre waa Franc borom 15 combats 15 victoires palmarès bam loolu histoire dina ko bind ndax Franc moom da di jàmbaar da di kàngam ana kan moo fi am 15 combats 15 victoires doo ko fi gis waaye kenn du surtout Samba Xoyaan bi nga xamante ne mooy Eumeu Sène kooku takkusaan bu ne def na ko ci biir géew ndaanaan bu ne daan na la ndam lu ne yéen na ko fi yóbbu dañ koy wax ne ko décourage ndax làmb moo mel noonu tey nga bëre daan suba nga bëre ñu daal lay daan waaye duma fàtte ñi nga xamante ne ñooy samay sponsor ki nga xamante ni moo di Amdan Couture nekk Kër Massar arrêt jumaa ji en face tribunal Kër Massar moom moo ma génne fii maa ngi koy béggee bu baax waaye kenn du Marème borom restaurant au griot nekk fi nga xamante ni moo di géej waaye en face école 11 maa ngi koy béggee bu baax borom ginaar yi saf yeeg ceeb yeeg supp kanja yeeg yaasa yi maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax waaye kenn du nga xamante ni moom mooy munaas jéeg topp ma wala lu baax ak xale kaay ma conseiller la nekk ci asalem may mun a saar maa ngi koy siyaar bu baax waaye du ma fàtte ki nga xamante ni moom moo ma def ni ma mel muy sama performateur di Jibi Ngom borom Mbour maa ngi koy siyaar bu baax a baax di siyaar ki nga xamante ni moo di sama mama Matu moom borom des sports maa ngi koy bëggee bu baax waaye kenn du Kara maa ngi leen di jox di daje ci yeneen émission ci fii ci nga xamante ni mooy ci arène bi ak ci yeneen di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah ciao mes amours